salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi leen gaan gu bees tàq ci tegtal koo xam ne que nanguwuloon feeñ mi ngi soog a feeñ tegtal waaye ban ko xamee du léegi ay at la te ci wàll bii lan ko xam léegi nag li tax mu nangoo feeñ nangoo wane xam-xamam loolu nag dina dugg ci biir bu baax xool lan la kooko di kan sant wi rek mooy li ngeen di wut sëriñ fàllu ñaan sëriñ fàllu ñaan du ñaankatu xaalis de ñaankatu yàlla teg ci sant ñaan dëggantaan nag kon kii famille ñaan la war a bokk sëriñ fàllu ñaan nekk ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ndax wàllum faj yow da ngaa gis ñëpp dugg ci nga ne xaaral nga dugg ci wala da ngaa gis yërëm ñi feebar wala da ngay wut xaalis wala fit la wala loo jàng la wala dond la wala lu yàlla may la wala lan la loolu ñëw àdduna war nga képp lay seetaan ci Tektal TV. Auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Qul maa yakunu bikum rabbi illaa a'lamu. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. di baax képp kuy mbindeef rek. di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp. amiin. bisimilah. waaw man yii ma wax nii ban nga ci maanaam bëgg a faj di faj. mën a faj di faj wala yërëm nit ñi wala amu fit wala wut xaalis wala loo jàng wala loo dond wala lu la yàlla may wala na la mbir yi ñëw. waaw bu ci loolu lépp foo toj fi nga jaar waaw bu ci loolu lépp jiitoo moom dama koo jàng. danga koo jàng dama koo xam. danga koo xam. xëyuma xëy rek ñëw toog. ñëw toog. comme yeneen sëriñ yi def wala ñeneen ñi may gis ñu di ko def. dama ko jàng fukki at ak ñaar mooy 12 ans. 12 ans laa def. di jàng métier bi. 12 ans yaa ngi ci métier. waaw jàngewu moo am na loo xam fii laa ko jànge waaye fi ma ko tàmbalee Nigeria la. Nigeria waaw Mali laa dem. li may wër aw ma ko ma dugg Burkina Faso. dugg Niger. waaw dugg Nigeria. dugg Nigeria dëkk bu ñuy wax Kaduna. Kaduna waaw dugg nga tamit Guinée. Guinée bi ma duggee Nigeria laa demaat foofu pour yeggale fa. pour yeggale fa macha allah kon daal wàll bii moom. waaw grossiste nga ci. waaw bu dee faj. waaw moom dama ko man. danga koo mën. faj moom dama ko macha allah. macha allah. waaw loolu moom man ndax dama koo jàng. nit lu mu jàng war ngaa mën a taxaw ne lii daa ko man waroo cee ragal. faj moom dama koo jàng dama koo man. su ma tëddoon ba guddi nga wax ma feebar man su ma la joxee garab damay am yàqin ne lii ma lay jox day wér. day wér. waaw faj moom amut bu neexee yàlla. faj moom amul bu neexee yàlla. garab yi da nga koy kii jar bu ko xam ne lii lay faj lii lay faj. faj moom dama ko man. kon daal ma la déggee ne même booy tukki yow li nekk ci bopp bi mi ngi ci bopp. mi ngi ci bopp. sans ay garab mën boo nga faj. duggee sama oto boo génnee ci maal bi. garab yaa ngi fi. sama kii bi may def sama poos. sama daanu de la ilaha illallah. yéen xaaral kii kan la. kii moom mooy béjjënu kooba. kii moom Saa yi kilifa yëpp di wër. béjjënu kooba. kii kilifa gu ne yaa ngi koy wër sa biir kër. la ilaha li ma ko téye nii mi ngi ma jariñ dara wala. ah xoolal rek. damay laaj rek. xoolal rek bu ma lu baax bi mu loru ma. non mën na la du la lool. damay jariñ lool. kon lu mu gën a yàgg ci man gën a baax. waaw ndax lu baax rek lañ ciy def. mënoon nañ ciy def lu bon waaye bu boobaa deret rek nga ciy tuur. kooba nu ko français di waxe antilope kooba la ilaha illa sëñ Fallou dina ko gis ci mi kii yi nu mu tuddati buy seetaan animaux yeeg yooyu sëñ Fallou Mbacke Diop yii lay seetaan kooba béjjën moom lan mooy njëriñam li ko tax a jóg dëgg lan la. béjjën bi nag li ci biir lépp seex mënu ma la ko wax. dëgg yàlla. mais bii pour yow la mais du pour client yi moom. lii pour man la pour liggéey bi la. pour liggéey bi li yàgg naa ma. non rôle bi muy def ci liggéey bi laa bëgg xam lan la. da ko joxoon nit ki li de ci moom deñ. waaw tey jii su ma doon samp. boo doon samp nit. waaw lu ci bëree bëri ci béjjën bi laa koy def. ci béjjën bi nga koy def. waaw tey boo ñëw ne ma dénk naa la sama bopp. dénk naa la sama bopp daal. pour ci wàllum ñaan. ci wàllum ñaan waaw. am naa loo xam samay secret affaire la. sama secret bopp la. waaw ci parfum bi ma ciy def rek 100 000 francs lay jar. te saa yu jeexee du ma ko jënd ay nit ñoo koy jël di ma ko jox. ñu la jël parfum bi ma ciy def rek. kon ñu bari samp na leen 100 000 francs lay jar. man daal boobu bi ma leen di wax moom comme ci man di doon daal fexeel ma tàqali koog lu yaas quoi sëriñ si na kon dénk naa la sama bopp samp ma bu ku ma liggéey yàqu ku may jéem a yàqu déet bu mu yàqu sax moom yéeneen bu mu antu te yàlla ko yàlla soppi mu doon ku baax sax jikko yooyu itam da ngay far di soxor ay ku ma liggéey yàqu lu waaye def mu dem ci moom nan am jàmm rek ak salaam mais béjjén bi daal kon moom benn nga ci yor na
waaw benn laa ci yor bu dee bii moom benn laa ci yor benn nga ci yor mais daal koo bëgg a samp mu mën na nekk léegi kon tur yu bëri ngi ci biir kii boo koy yor su dee fi nga dëkk mënoo jënd ay fas di ko yeew wala ay gileem wala ay bëy di ko yeew ndax sëriñ dafa war a am yooyu soo mënta am yooyu yi ngay jënd yi ngay wut nga def ko sa kër yi yooyu di jariñ loolu la lii di jariñ ba pare di nga am gàllaaj yoo xam ne si da nga koy tàbbal ci biir da nga koy tàbbal ci bàyyi di ko fa bàyyi kii dañ koy nàndal mooy parfum bi wala boo fóonee parfum bi ut la waaw parfum bi waaw 100 000 francs la moom neexul kenn du ko parfum ci yaram ndax neexul dafa fort daal man Abdou Khadir Diop bu ñëw parfum blanc man la may indil lu ci bëri yi dafa fort kon daal ngeen bàyyi xel ba jënu kooba bi ku bëgg ñu samp la mu tayee takk ak naan ak suuroog yëpp ñu dugal la fii rek mu jeex nga am jàmm ceex na kooba antilo kon sëñ Fallou Niane kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci dalal la léegi balaa ñu sori parce que xam naa ne waxtaan bi nar na neex damay joxe numéro bi bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro yi am na whatsapp balaa nga koy kii nag defal audio yi 10 minutes nga xool ne tënkal ko rek daal parce que ñi ko soxla doon bëri te mënul songandoo lépp nga defal audio yi 10 minutes day métti yow mi nekk bitim réew insisté ki nekk ci réew mu insisté bu baax a baax numéro bi lu rare nag ma jox la numéro bu commencé 75 631 86 86 75 7 ak 5 moo indicatif bi 631 86 86 numéro Serigne Fallou Niane defal beneen 77 108 70 32 77 108 70 32 77 108 nag 1 la ak 0 ak 8 pour ku déggul daaj te mu bind la 188 ku déggul daaj 108 laa la wax 1 ak 0 ak 8 70 7 ak 2 pour ku déggul daaj 7 ak 0 ku déggul daaj mën na ko sonal 32 3 ak 2 Serigne Fallou Niane nekk ci zone de captage ci wetu EMC bi rek ci wetu héritage waaw gërëm na waaw ci wetu Modou Gueye héritage kon foofu nga dis ko soxla lu ci man mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën a lépp numéro yi am na WhatsApp bind bi leer na dijj na moo nekk noonu lu ci am problème rek ci yow la mais du ci man li ma wax leer na bu baax a baax sëñ Fallou Niane léegi yow wàllum faj ak ñaan man xamul naa la am na faneen foo nekkoon bi ma lay xam yàgg na xam naa la depuis Touba ay 2000 kañ la xam ay 2003 xam naa la ba léegi ma xam la foo nekk ay at ma jékki-jékki rek gis nga beru léegi damaa bëgg a xam yow dan laa dàq wala dangaa démissionné wala dan laa ber ci ndigal wala dangaa ber sa lan moo xew daal ba ma jékki-jékki gis nga yor sa yoonu bopp ak yu mel noonu ba jàmm waaw bi ma lay wax naan dama jàng yooyu yëpp ba pare waaw damaa ñëw 2013 ñëw Sénégal nekk ak sama mag boo xam ne si ku ma jege la ci mbokk ku la jege ci mbokk après ci la ñuy liggéey bi ñu gisee xam-xam bi ma amee ñuy liggéey ci cabinet cabinet bi def naa fa 12 ans 12 ans waaw maanaam daanaka 10 ans daal def naa fa 10 ans ci cabinet yor ko te amu fa benn problème mosuma am ak ñoom benn problème te li ma fa am naa fa lu ne defal na ma fa lu ne defal na la lu ne li ma doon def dama ko mën formé naa fa ay nit te fa ma bëggoon cabinet bi yegg fa yegg na mooy dem na ba ñëpp xam ko macha allah muy Serigne Bara Ndiaye di ko nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis waaw moom moo ma jox ndigal pour ma beru ndax li may def dem na ba foofaat xam nga yaatal na ma ko ba ma ubbi bi entreprise bu doon xaalis sama entreprise laa yor sama entreprise laa yor macha allah waaw kon loolu tax sama entreprise laa Cheikh Bara taxaw boo moom xam ku yor xol bu ay rafet la waaw ay nit laa ko bàyyi ñoom ñu ngi koy doxal lii nag ñu baree bari ñi ma jege ñoo xam si damay jëflanteeg ñoom ci ñoo may wax pour ma ñëw génn dafa jot mosuma ko bëgg mais daal kon daal dàqu ñu digal nga fa génne daal waaw bu ma waxee dama naan leen man jëf laa xam foog ma wax ñu ne ma nag waaye foog ñu génn comme wax ji bari na ma bàyyil ma def rek ma mais daal génn bu rafet nga génn yaa ngi koy sant dëgër bu la neexoon woo ko léegi ni tal waaw démb bi muy jógee Europe rek maa ngi ñoo tase ci këram ci la ma woo amuñu benn problème kon bu la neexee nga ne ko maa ngi ay soxnaam defal ak kii doomam waaw mais moom lu mu la nar a jox ndax sama taaw rek moom laa ko tuddee kon nag yàlla na gën a barkeel kon yàlla na jàmm yàgg bu baax man daal lii laa bëgg jàmm ak salaam parce que tamit am na ñoo xam ne que problème fi mu nekk dañuy nekk ku sëriñ
teg bët sëriñ bi bëgg am ëppale sëriñ bi wala li muy am ñu koy bàyyi xel am ñoo xam tamit dañuy nekk kenn muy liggéey ñoom ñu bëgg a tal seen bopp rek bàyyi ko am na sëriñ yu ma xamoon côté wax nag Sénégal dafa jafe fii may wax xam ngi man xam naay sëriñ yu ñaseen yoo xam ne que ñi leen doon liggéeyal ñun dañoo xëy beru ban beroo nag ñoom ñëpp kenn demul nan doon dundee démb moo leen gënal moo tax lu mu ci mën di doon rek nii mu def nii ndigal ci loo ko mën di am rek ak mu rafet dafa gën lu ñaaw day leen rafetal diggante yi te xool góorgóorlu nag domaine bi nag moom du ma ci am xarit mas la kii nii dinaa ko laaj ba mu xam ne mbir yi tàng na parce que ndax yow ñor nga xomm nag ba mën a dem ak sa bopp nag ci wàllum xam-xam ku la indiloon ku amee rab di daanu yor aw yet ut si la nooy defam ah ay ñaan danoo yor garab waaw ñun garab ni sunguf la ñuy def lépp daanaka lu ñuy def lépp sunguf moom lu ñu ci bëgg a def garab daal maanaam ci gàttal lu ñu ci bëgg a def def ko ci ci la ñuy faj ci la ñuy ñaan non dinaa ñëw ci garab dinaa ñëw ci garab mais xam nga kan laa bëgg a ñëw bu pare comme dëkk bi nekk wàllum soxor dafa bari wàllum iñaan bari nit ñi soxla protection muy kaaraange ku bëgg kaaraange gu wóor ba ak surtout ñu xeex yi xeetu korte ku bëgg a mucc ci korte da nga ne yow korte dafa doon sa domaine maanaam ku ci bëgg mucc ak kun ko def ba pare mu bëgg mu deñ waaw ak di ko defaate yooyu yëpp mën nga ko waaw loolu fi ma ko jële woon sama xarit bi ma ko jàngaloon dafa gaañ xale la woon loolu la mënoon lool Guinée la dëkkoon waaye Mauritanie fu ne la doon dem langue yëpp la doon wax Ibrahima ñi ma xam ñëpp xam na li mu gaañ sax moo tax ma tudd waaye korte ñu bare nga koy wax xamuñu ko boo leen laajoon nu mu koy defee xamuñu ko boo leen laajoon fu muy jógee xamuñu ko léegi yow ko xam nu muy demee korte ñu ngi ko defee ci benn rab boo xam si mi ngi tudd xojog moom jaar ñoo xaw a nuroo soo demoon ci àll bi nii gis buy day yéeg ci kaw lekk buy te buy lekk tuuti la ciy lekk fi mu lekk ba pare boo àggee day def góom waaw day mel ne lu ñuul am ay góom daal waaw yow mi xale boo juumee ba lekk ci dara ci li mu doon lekk des bi waaw sa kanam bi yëpp day def ay góom di jàll léegi loolu da ngay gaaw ñu dem fajal la ko def ay garab comme àll bi xam nga ci yooyu nii fa ñu fajal la ko nga delluwaat loolu la ñuy jël boole ko ànc guy jël gura ba pare boo koy def faaw nga soppeeku d'accord boo soppeeku tam gars yi ne dëmm la de non soppeeku maa faaw nga naan sàngara wala nga def loo xam ne si maanaam faaw sa xel daal du nekk yow ndax xam nga korte daa métti kii korte faaw mooy naan ak yooyu faaw muy jaxasoo pour mu man koo def dëgg ndax ku soxor la waaye boo soxorul ne nekk nit kese bu ne laa korte mënoo ko korte man nag bi ma koy jànguma ko pour def dama ko jàng pour xam ko ak jàngaale ba ma koy jàng mais ba jàngalaa doon nga naan sàngara bi déedéet maanaam boo ko doon def dégg nga wala tey man bu ma ko doon def man damaa naan sàngara waaye du man ab jullit laa du ma naan sàngara waaye ba ma koy jàng ci moom nii la ma ko jàngale wax ma buñ koy dindi nii leen koy dindee te fajal naa ci ay nit fajal nga koy nit waaw kon yow kun korte mu toog xeetu kii nu mu tuddati politiciens yeeg yu mel noonu déjà korte moom pour ko mën a def mën naa ko kun ko mën a def ak réew bu mu mën a ndax dama koo man da nga ko mën pour ko mën a def bu doon ko di moom dem nga ci feneen dégg nga wala jël nga ko ba dama koo xam nga li ngay wax ñu laaj la benn affaire rek nga wax nii man damaa xam luy korte yow kon korte ba mënul jóg fi mu toog ñu indi tant de millions pour mu jóg ci jour bi mën na nekk ñu indi ñu jox la tant de millions ne la na doxi soxla mën na nekk non du xaalis nit ku ma woo am ko te yoroo yenn xaalis damay xool fi sa degré toll ak fi ma war a jógee ak yow pour ñëw faj la du pour xaalis ay millions du pour bu dee ku mënul déplacé mën nga waaw benn nit mënu laa jox dara si li nga bëgg benn nit mënu la ko jox booy jëflantee nit ki da ngay jëflantee moom ci référence ak ci xam-xam bi nga amee pour defal ko loo xam tey bu la seex joxut loolu la jariñi dina la booleeg ëllëg keneen wala ñeneen dinañ xam ne yow lii maanaam sa résultat daal dina tasaaroo kay loolu rek moo ci am solo waaye bu doon xaalis duñ toog fii signe korte nag nan lay mel bu jàppee pare waaw dafa am ay façon am na ñoo xam si da leen li ëpp nag ci tànk lay jàpp tànk day am tànk quoi waaw li ci ëpp ci tànk lay jàpp di tàmbalee ci ndigg jëm suuf waaw kon nag signe korte yi côté awra maanaam sobe foofu lay tàmbalee ci ndigg lay tàmbalee jëm ci suuf daanaka sobe di yéeg ci kaw lu bari mais daal moom diggante bu gaaw nga koy dindi moom kay boo ko doon def nit tey jii boo ko doon def jëru nga naan ay bu neexee yàlla ak bu naqaree yàlla nit ku ko man di ko def
waaw bu wax neex yàlla maanaam day leer na li muy pare bu paree day dal. day dal. léegi am na ñoo xam bu ñu la ko joxoon nii tey jii bu dee nit ku gàllaaju dëgg dañ lay jox nga suy ko fi muy jaar waaye tey boo ko suyoon dafa amaat ay danse. ay danse. keneen ku ko jéggi dangaar boobu mën na laa laal. mën na laa laal yow mi mën na laa laal yow mi ko doon maanaam yow miy jéggi quoi yow mi jaar jéggi te yow sa yoon nekk. waaw. moo tax ñu bëree bëri léegi nag naan bi ngay naan di ko kii di ko fas yey gura gi di seex boo ko doon boo doon am miir ngay jàkkaarloo. liy jóge ci sa gémmiñ gi dal ci miir bi bu yàggee foofu ku ñëw day xam ne fii am na loon fii def maanaam da ngay gis ay bën-bën. ay bën-bën. day ñuul am ay bën-bën léegi nag moom looloo ko rek ndax dafa am yoo xam ne dafa jàlloon ci biir xolam. waaw looloo yàq xolam ba mu teel a gaañu xale bu ndaw. te léeg-léeg comme mu nga dégg ñu naan ki ñi dàq dawal moto leen rey kon ki dàq def korte bi moo ko jox wàll. mais korte moom tamit est-ce que xam-xam bu jar yow xanaa na nga nuru ko soxor kon ba xam nu mu koy defee. non damaa génn. jëm Nigeria xam la fa xew. Nigeria ban quartier nga nekkoon foofu. Kaduna waaw. dem naa Abuja waaye bi ma ñëwee Abuja. ay patron fa nekk comme Dakar rek boo ñëwee doo fekk ñu am xam-xam ma génnaat ñëw Kaduna. ki nekkoon président foofu Aliou Biteye. waaw mooy yoroon président bi jamono yooyu. foofu laa nekkoon. waaw. daana ma dugal fu ne. kooku rek waaw maa ngi koy nuyu. ay ñoom Okosa ñëpp doon nga leen gis. non gisuma fa woon ay kii ndax xam nga booba. jàng laa doon def mënaguma woon bay gis. moom nag daanaa ànd ak moom di dem ci kilifa yoo xam damay xam ne ñii moom kilifa la woon. kilifa la woon fu mu doon bëgg a dem dama doon yóbbaale. Guinée ban quartier nga fa nekkoon. Guinée nag carte bi kii nag maa ngi woon daal ci wetu palais bi. ci wetu palais bi waaw ndax yàgguma fa. Guinée yàgguma fa Guinée daa am lu ma fa doon jëli. ak xamante ak ngóor soos. Mali moom fa nga nekkoon Bamako. Mali maa ngi woon Bamako. waaw kon daal ñu jàpp ne. Mali doon naa dugg ci àll yi. di génn xam nga booy duggee Mali di génn man yoruma woon jëluma woon avion. booba ci yoonu suuf laa doon jaar. waaw boobu moom amu woon sax passeport. amu woon passeport. ah waaw baax na dégg ngeen ko kon daal wàllum kii nu mu tuddati wàllum korte moom. sa domaine la. kooku moom sama domaine la kum dal. xam naa li koy dindi. xam nga lu koy dindi. waaw nit ku bu koo xam si bëggoo mu dalaat mën naa laa jox antidote lu ñuy wax antidote. waaw. maanaam du la dal moom képp ku la ko dóor day delluwaat ci kawam. day delluwaat ci kawam. léegi ba dina dellu ci ki ko sant nag dóoral ma korte wala. waaw kooku laa wax. ki toog di ko def. ki ko man ba di ko def kooku dara mënu ko cee dal. kooku fagaru na avant mu koy def fagaru na ok. après bu paree yeneen a koy dal rek. yeneen problème yoo xam ne nit moom ku ci ne ak ni ngay liggéeyee. waaye moom ci boppam korte bi muy def. len rek moo mën a muy juum muy jàll ci gémmiñam te bu jàllee ci gémmiñam bu nekkoon te posan. waaw jeex na léegi am na beneen bu mu bëgg a waxee yow boo xam dafa dendoo korte boo xam ne que da nga ne mën nga koo defal nit. waaw ci boobu dañ koy defal xam nga jaar daanaka du daw ci suuf lu bari. jaar foog fekk bu nee tëb rek day yéeg. waaw ci kaw rek lay nekk. ci kaw rek lay korte daanaka soo dóoree rek pour mu dem day yomb. ak fu nit ki mën a nekk. loolu sunguf boobu mën naa cee def nopp. wala comme li nga laaj nii comme nit koo xam si da ngeen am problème. mu tooñ la koo xam si daf la toroxal. waaw xam nga léeg-léeg nit ñi daa am ñoo xam dañ lay toroxal moom laay wax ma ne nit warut a tooñ. warut a tooñ boo amee yenn xam doo tooñ. man fi ne mën ngaa wax ne maa gën a ragal ndax du ma tooñ. waaye nag maa gën a naqari deret ku ma tooñ lu ndaw ak noo mën a mel ak lu mën a jege dama la koy wan. parce que dégg naa yow di nga yor sunguf yu garaaw ah. waaw yoo xam ne que yow da nga koy laal rek. nan la demee noonu yoo xam ne boo ko laalee moom jërul ngay jafe dara moom kay soo meroon nii ñu mer loola nii tooñ la ba laal la. sa yaram tàng su ma compee ne dama naan la demal sangu bul wax dara nit bul tudd sax turu nit. sangul nga tëdd nga reer ba suur naan ba mandi nekkaat say activé nga déglu xool. waaw kon daal bu def 2 jours kay moom te amoo résultat 2 jours ba ci wàllu kayit maam sunguf bi li ñu ciy def dafa bari. maam benn sunguf nga mën ko. benn sunguf boobu rek yor naa sunguf yi bari. waaye sunguf boobu rek li ma ci mën a def dafa bari. sunguf boobu nu muy tuddee kon doo ko wutal tur. déet non. xalaatuma ko ndax tey jii bu ma waxoon tur bi tey jii boo doon di ko wuti. soo ko doon wax mag mu ko xam. mag mi mën na koo xam denc ko lu yàgg du ko liggéey waaye boo ko waxoon mën na la ko wax ne la léegi lii. dem jàngi ko rek. léegi ku bëgg kay demal jàngi kon sunguf na tudd jàmbaar ji rek jàmbaar ji. du ma ko tuddee dara korte daal la. wala nga am sa soxla man daal boo amee soxla. soo ñëwee ma garanti la. waaw nga ne daal dégg ngeen li mu wax kon léeg-léeg yéen ñiy xeex ak nit waxuma nag tooñkat bi kin tooñ
bëgg laa jaay doole bëgg laa kii nee na boo ñëwee yor sunguf boo xam ne que da nga koy seex naan ndox bu la neexee nga dem werante ci football dem werante ci politique dem wala nga dem reer tëddi nelaw kilo joteel moom dina gis léegi résultat bi balaa man ñaata fan mu gis ne 2 jours kay 2 jours kay amul ma dem te ñëw 2 jours mu xam ne laal na ko gën ngaa bari 2 jours gën ngaa bari laa mais loolu est-ce que tamit yaa ngi jël risque benn bi ci nekk yaa ngi koy xam non nit ñee war a bàyyi tooñ waaw ne tooñ mais moo est-ce que yaa ngi baax. xalaat fi ma bëgg a waxee risque mooy nit day ñëw agsi tooñ kenn pare jiitu ko ci yow damay léegi xam yow boo ñëwee damay xam ah da ngay xam waaw waaw da ngay seet non dinaa seet waaw damay seet bu baax sax waaye seet bokkuma ak nit ñi nun ko defee tey ji mën nga maa yónnee sa xaalis ma di la seetal sentiruma ma toog ba ngoon sentiruma dara sama yaram du ma lekk sa xaalis dama la koy yónnee waat defal naa dama koy defal ñu bari samay client da leen di jaaxal sax mais dégg naa prix bu xewale sax ngay seete noonu waaw du xaalis moom maa ngi koy am xaalis moom bu dee moom rek maa ngi koy am du xaalis waaw du xaalis dama jàng dama am xam-xam milliardaire wala millionnaire non maa ngi ñaan nekk milliardaire yaa ngi sant yàlla nag suñu borom defal ñu ko ñun ñëpp ba xam sant daal maa ngi koy def du ma dem ñaani du ma abbi du ma leb du abbu doo leb déedéet musuma koo def yaa ngi sant waaw maa ngi sant bi ma amee xam-xam jàngee ba ñëw ba léegi musuma jaaxle kon daal lii nii feeñ gi xaalis dugal lu ci macha allah déedéet kon xaalis kay am na lan la bu dee kër maa ngi waaw maa ngi am kër Touba maa ngi am kër Tëngéej am nga kër Tëngéej maa ngi gaare samay oto waaw maa ngi yor sama xaalis samay oto compte kër yi wala kaana ak oto yi wala kaana wala oto yu luxe kër yu luxe yu baax yu baax xoolal te aw ma li may yoroon ci oto kay man am naa oto yu bari am na oto waaye nag benn oto laa yor fi ne nii fi mu nekk nii nit booy wax da ngay wax li am da nga wax man day jar da nga ko jaay benn oto laa yor da nga ko jaay da nga ko jaay non bëgg soxla ma yor oto yu bari ah ok benn soxla ma yor bi oto yi moo yor kii waaw loo yor Ranso la non Chrysler Chrysler barke Rasulullah man tur oto yi dama mënul dawal moo tax fi nekk te lu mooy ci baree bari matériel yu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd doo ko jënd matériel lu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd dégg ngeen ko kon daal moom nee na ndax dafa am naa ñëw ñoo xam ne si dafa bi may jàng ci métier dama leen defal lu baax tey jii lu ma soxla dan ma ci taxaw ndax ba ma doon jëflante ak ñoom laajuma leen woon xaalis jamono jooju moo tax def lu baax def lu baax a baax Serigne Fallou Niane ngeen di am ci biir Tektal TV mi ngi aj niveau bi ba mu gën a kawe bindal mooyal ba fa bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak Serigne Fallou Niane dafa 75 ah 7 ak 5 mooy indicatif ah 631 86 86 75 631 86 86 bu dee dafa nekk bitim réew nag boo defee indicatif bi bii ngay def directement pour nga xam numéro yi am na WhatsApp waxuma la nga defal ko audio 10 minutes nag nga xam ne da koy avance déglu bi di jafe bu baax a baax beneen bi 77 108 70 32 77 108 70 32 77 108 nag 1 ak 0 ak 8 la pour ku déggul daaj bul def 188 1 ak 0 ak 8 108 70 7 ak 0 32 3 ak 2 Serigne Fallou Niane nekk ci wetu EMG zone de captage bi ci héritage boo nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñuy bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp Serigne Fallou Niane yow wàllum tul yu ñàng yooyu itam da nga koy def tul waaw tul dañ koy def waaye du ñëpp lañ koy defal du ñëpp lañ koy defal waaw man tul bi ma yor waaw boo mu ñeent fukki at du ma la ko defal ko mu ñeent fukki at 40 ans la ilaha illallah lu tax loolu mën nañ laa defal ndomba gi nag boo xam ubbeeku lay doon day ànd ak ubbeeku bay rek kaaraange dara nag mën na bañ ak sa kaw maanaam li ngay ragal dara mën na bañ ak sa kaw waaye dafa am xaatim buñ ciy dugalaat loo xam ne dañ ko ciy dugalaat ci biir waaw boo amul ñeent fukki at boo ko lim lay yi muy yàq daal daa bëri te am na sëriñ su bari dañuy juum ci côté boobu dañuy jum ci ko luñ wër a defal xale ñu defal ko te loolu dalay da après lu ñëw rek day yàquwaat day yàquwaat baax dama dégg ñu ne tul day umaate loolu dëgg loola tul waaw umaate sa bos baa du umaate day ndax daf lay téye moom mais tey wax dëgg ci pexe nag wala ah waaw mën nga boo takkee boo pare nga wut ay sangat di sangatu ok waaye tul tul moom maanaam digaluma ko xale buy wut moom xale buy wut waaw tul mag mu am ba soxla kaaraange daal waaw boo dee sangu bu yàggee yooyu yëpp du agsi ci yow du agsi ci yow da ngay baax da ngay am jàmm da ngay am alal waaw ku la xool xam ne sonnoo ba pare ñëpp dañ lay yéene jàmm waaw ku bëgg doon milliardaire nag da ngay liggéey am alal liggéey da ngay liggéey non dëgg naa dëgg quoi yi laa d'accord liggéey ba pare nag ñaan lu gi soog a ñëw nag mais toog fee bëgg sant sëriñ si nag lu diis yàlla sax xëyut xëy di joxe
yàlla sax xëy saa yi oto 10 millions nag saa yi boo yoree 9 millions di ko jënd sax mën na la ko bañ a jaay nag moo tax nga bëgg a toog di sant si yenn yi mooy loolu mais léegi daal ngeen wax comprendre tamit tul bu nee umaate bi muy def mi mel ne tey dégg naa kaaraange dëgg léeg-léeg nit am ko ni ngay wuutee ay musiba nga wuute ko ay xewal comme beneen par exemple fee ñëw nga ñu atteb xeex la fekk la fa fitna ba fekk na ñu xewal am fa fekk la fa léegi nag boo man ni ngay wuutee yu metti yi man nga koo wuute wala yu neex yi loolu la rek moo tax ñu ne kaaraange moom dafa laaj xaw a nekk mag tuuti daal yor lu jar a aar ko ak sa jëmm léegi daal kon wàllum tul fetal nag bokk na ci wala tul wa boobu lépp lay def lépp lay def boobu tul boobu kay lépp lay def xottu bi teel na tul maanaam lépp doo dagg doo dagg ah jeex na lu koy yàq li koy yàq nag moom boo ñëwoon ban jox la ko après ci ko koy wax jeex na waaye ay weñ ak pistale moom doo ci dagg amul dagg sëñ Fallou Niane te boo ko takkee nii tey ji ñu la doon pikir nga feebar nii ñu lay pikir say mbokk waxuñ ne yow da nga tul dindiwun ko ñu la pikiree du jàll saa yu la dooree selengaar bi day tëb fii ak tekkiwun ko bun pikiree du dugg mais léegi par exemple nit ki bu demee di sangu ji temps bi mu tekki tul bi moom heure boobu ko jekko day am problème waaw sangu kay kenn du la fekk boo tëjee buntu bi kay kenn du la fekk non comprendre li ma wax dama ne temps bi mu tekki ndox may dem di sangu ci waaw xam heure boobu ndox may nekkul ci moom xam buñ ko pikiree day dugg buñ ko jamee day dugg ndox mi boo ko tekkee aratu la aratu la dégg nga ko kon boo ko tekkee aratu la mi ngi mel ne téléphone bii rek waaw boo composé ci numéro yi mu dox boo composé wu teg téléphone bi bëgg a composé du dem jax na kon dégg ngeen ko bu baax a baax kon tul bi maanaam temps du tul bu ni am dama dégg am na tul bu ni naan nag am na tul bu ni naan am na ku ragal ay piqûre ku faalewul piqûre rek yëpp ne la bëgg na mën ko defal am na waaye yow boobu day ànd ak maanaam yi jasi maanaam da ngay daanu daal da ngay gaaw di mer da ngay kii te tulli jooju bu fekkoon tey ji da nga nekk sa kër am coow wala nga coow ak sa njaboot nga mer tàng war nga mën a dem tekki say téere ci sa biir nekk ñëw toogaat doo lor kenn waaye boo ko naanee mën ngay lor sax sa njaboot xam naa sëñ Fallou Niane yaa ngi wax waxu nit ngay wax waxu nit ba ñuy seetaan ñëpp Tektal TV fan la ni li ngay wax nag waxu nit la mi ngi jaar yoon mais nga dem na nga yokk awra am na ñoo xam buñ déggee nga wax ko rek duñ gëm ne nag war naa mën a nekk yokk awra tam ñu jàppale bu dof da nga koy def waaw yokk awra moom comme ni koy gars yi di waxee man du ma ko defee noonu doo ko defee noonu ma ñëw ci waaw maanaam dafa am benn garab boo xam ne si boo ko daggoon tey waaw suba boo xëyee ngay fekkaat mu jebbi bon am na liquide bu fay génn liquide boobu laay jël waaw di ci defar di ko mélanger huile di ko jox ñoo xam si ñi nga bëgg sa xam ne say wee da nga bëgg mu gudd ba pare dëgër du damm danga ko ciy def am na koo xam ne si sax mi ngi États-Unis ñu ngi ci war a liggéey moom mu ciy defar ay émail quoi huile bi bu ñu ko defaree pare mu ciy defar ay émail pour ñu koy mën di jaay pour jigéen ñi nga xam dañuy bëgg seen kii léegi ci liquide boobu ci laay defaree karaw bu ma bëggee sa karaw gudd 2 semaines day gudd 2 semaines mu gudd mel na kon sa bos moom defar naa ci benn produit boo xam ne moom laa def entreprise Saraba bio produit bi mi ngi tudd Kanel ñëpp ko xam adduna bi waaw moom kay day dem ci monde bi fu ne ci monde di jar loolu moom tey ji Cheikh bu ma ci yemoon rek doyal ndax li may jox moom rek doy na te sonnu ma kon daal dimbali nit ñi waaw ci moo la gën a dugal ci émission yi fes te loolu bi ma koy defit daf fekkoon sama bopp amul woon karaw te boobu maa ngi ci liggéey beeg garab yeeg yooyu ma composé waaw gis di ko diwoo karaw bi di gudd jigéen ñi maa leen ëppoon karaw samay photo bu ma la ko wanoon ni maa ëppoon jigéen ñi karaw fii la doon toll xool photo yi nga meloon te booba Kanel waaw dinaa la photo bi yow la kii nii nga dugal ko waaw koy man la kii yow la comme doo nitu Sénégal yooyu comme léegi nag yooyu laa doon diw sama bopp bi mu demee ba gudd bi ma koy def nag bi muy gudd dama daan sol mbaxana ndax bëgg mu gudd may dox ci mbedd mi taxul woon ma di ko def pour ñi may jaay xam ne li ma leen di jaay baax na moom nga ci jublu woon waaw loolu laa ci jublu woon ndax ñoom lu mel noonu ñi koy defar daa bari ñi defar ne baax na jigéen ñi di jënd ba sonn looloo gën a taxan ma defar ko nag comme ay genre van jaay taar yi avant ma koy jaay dama ko jege ñëpp samay mbokk sama doom bu jigéen tey jii boo xooloon karaw mi ngi fii mais numéro bu ku bëgg am sa boutique ba dina ko am numéro bu wootee ci numéro yi rek bu na wootee ci numéro yi ci écran boutique bi moom day am garab yeeg produit boutique bi fan la nekk asalem fan ci asalem ci biir asalem ci wetu mairie bu njëkk bi rek mairie bu njëkk nu mu tudd fan ci boutique Saraba bio kon daal boo ci amoon tedd boutique Sëñ Fall mais nag côté boutique Sëñ Fall côté base est-ce que ñun moom Sëñ Fall lan gëm moom lan bëgg moom lan fonk nga tudd Sëñ Fallu
ñu jàkkaarloog beneen sëñ Fallou kon daal xewal dikk loraange dak taw feex mais nag maa ngi lay fan nii ci sëñ Fallou gi yëpp mais nag yaa ngi wax wàllum yokk awra kun dégg ñu ne da nga koy wax dañuy jàpp ni lii moom waaw léegi nag ci kii boobu ma lay wax noonu bu karaw bi waaw léegi ci laay defaraate produit bi yokka loolu da nga koy diw rek maanaam boo nekkoon sa soxna ni po bu ndaw la doo neexee sax dugal ko sa poos sa soxna doo ko gis dama ci daan def ay étiquette benn waaye bu nekk Allemagne moo ci doon jënd lu bari moo ma dinduloo woon étiquette yi ndax moom da koy jël di ko jaayaat su ma la ko joxee une semaine maanaam nëbbal sa soxna bu ko wax dara del diw mu matee une semaine dala la am nga looy def ci sa kanam après dama ci def huile boo xam si bu doon nit ki sidditam dafa sonn am na ñoo xam si ñàkk ñu kàttan seen siddit mooy sonn léegi ñoom dañ koy diwaale pour ñuy mën a sëy waaw ndax néew kàttan dafa bari am na ñoo xam feebar leen koy teg hémorroïde wala ñii ndoxu siti wala ñii stress bu bari ñii coono waaw dafa bari ay façon moo tax kiy faj faaw mu xam ni muy yi muy faj yàlla kon daal yow maanaam ñi gëmul ne yokk awra mën na nekk dama koy def maanaam yow une semaine nit ki gis résultat moom da ngay am résultat te du ma la ko jaay mukk nga woo ma naan mu baaxul dégg continuer ba kañ mooy yem fa wala feeg mi ngi diw rek day dem du def dara maanaam feeg mi ngi diw rek day yokk rek feeg mi ngi diw day yokk moom mooy diw ba mu neex waaye boo ko diwee une semaine daal moom sa soxna dina lan ngay diw sa kanam nga xam ne doy na daal boo yokkaat dala koy wax kay loolu kay dala koy wax loolooy garanti léegi bu dee ku xër nag bëgg a diw année bi yëpp nag loolu moo xam moom koy man damay jaay li may jaay baax na en tout cas defuma ci dara lu bon barke amul benn effet secondaire tey buñ ko indi woon waaw ne ma lekk ko damay laaj café ak kii di ko tubb kuddu di ko def ci kii bi café gu tàng di ko naan ndax dalay mayaat sax beneen kattan parce que foofu laa bëgg a ñëw tamit waaye boobu moom digalu ma ko kenn nan yem ci diw bi rek nan dem ci diw ku bëgg naan bi dama lay jox ponkal kese xam nga njëriñ bi amul équipe yu bari boo demee joueurs yi gën a ponkal lu ci ëpp dañuy entraîner rek wala toog ci banc bi toogkati banc la ni doon léegi nag comme par exemple boo ñëwee ca Liverpool ban joueur fa gën a ponkal comme Vidal xam Vidal moo ëpp Sadio Mané bu da koy fonto mais ci terrain Sadio Mané ko ëpp njëriñ comme daan léegi xam ponkal rek amul njëriñ maanaam tamit physique bi ak xam-xam bi ngay wane ci biir koo xam ne tamit wàllum sëy du bëgg day gaaw a yegg wala mu nekk mag wala bëggul ci wàllum sëyam tamit bu bokkut ak yokk awra bi à part la mais bëgg ci boobu tamit loo ci mën boobu nit ki day woote ñu consulter ko wala mu ñëw suñ ko xoolee buñ koy consulter duñ ko laaj dara consultation gratuite duñ ko fay mais comme ñekk xam Tektal TV ñu koy seetaan ak foo mën a nekk boo ma wooyee man dama lay laaj waaw boo ma wooyee bu la neexee bul wax dara man maa lay wax nangam lii la dal waaw bu waxee rek nga xam fan ngay jaar bu waxee rek man maa koy laaj maa koy consulter ndax du ñëw naan man nangam man maa koy laaj lii nangam bu ma waxee benn feebar ma génneel ko ci beneen ne ko léegi te bu ma ko joxee garab maanaam sama faj 6 jours juróom benni fan du ko paase léegi yow koy utiliser saabu bi di masturbé yow ba loolu dal ko mën nga ko dara loolu diw yokk bee lañ koy jox ndax loolu sa awra day delluwaat siddit yi day sonn dootoo mën a sëy maanaam doo ñàkk kàttan de kàttan gi mi ngi fa ndax boo ko laalee mu jóg waaye day gaaw a tëdd loolu siddit bu sonn rek moo koy def du ñàkk kàttan ñu bëree bëri ngi naan garabu kàttan ñi ngi rey seen bopp li nga war a naan da nga ko war a diw ci kaw rek mu nekkaat fang ëllëg bu demee ba nga ñàkk kàttan nga doog a naan waaye yow sa siddit sonn ngay naan ay sunguf di gën a rey sa bopp loolu baaxul di gën a sànq sa bopp mi ngi mel na nga jël oto bu war a def essence nga def ci gasoil day kuule day kuule loolu mos na maa dal ci benn oto bu ma yoroon boobu cat yi sonal na ma de yàlla na yàlla musal ci cat la ilaha illallah jaawale oto essence ak gasoil waroon na dem màggale kon daal wàllum sëy moom ku ci ñëw ci yow du demaat di seeti faneen fu muy dugg ci une semaine day wér maanaam 3 jours moom da ngay gis ne lii may naan baax na ku nekk mag nag ba pare amul dara maanaam lépp ci garab laa koy lépp ci garab moom dama ko man si yàlla xam na neexee nga dindi lekk waaw léegi ku nekk mag nag ku nekk mag ci wàllum sëy mu gën a bëgg a bëgg kooku bu ma ko consulté ba pare ba léegi mën na nekk feebar mag ñu bari dañu am feebaru biir yu mel ne hémorroïde wala ndoxum siti wala fatiguement bu yàgg doon liggéey lu diis dem ba nekk mag liggéeyatoo ko loolu day ñëw di fayeekuwaat yooyu yëpp dañ koy dindi dañ lay jox garab boo xam da nga koy naan guddi rek nga koy naan mu dindi sa fatiguement ngay sëy normal di lekk ba suur boo tëddee kon nit ki daal mën na dem ba am téeméeri at bu ko neexee takkiwaat bu jëflante am na man samay client kàttan ay paa ci ëpp te ñoom ñoo may joxante benn par benn ci seen biir ay mag a ci ëpp rasulay pay ñoo lay joxante ñoo may joxante benn te boo ñëwee sax bu dee ñoom du ma leen ko seera dama leen yombalal après ñooy tourné waat di ma indi la ay xaalis di ma booleeg ay nit di lay booleeg nit comme yenn paay patron yi ngay dégg fi yëpp sëñ Fallou ñaan la ni jëflanteel gar kat bu ñuul bi tente ko yëpp yow lay jëflanteel barke rasulay kon wàllum sëy dégg ngeen lim ci wax nee na domaine bii yaa ci gën a ay ci àdduna bi wala am na ñu la ci man wàllum ngóor
non man dama jàngi. da nga man jàng waxuma ko xamul de. waaw. man li ñi ma man ñi sama kanam waxuma leen. man ñi sama ginnaaw war a ñëw laa bëgg a wax ne ñoom nan dem jàng. nan dem affaire bi nan ko jàng lii day jeex. day jeex ay ñëw toog naan da ngay lijjanti xaalis ak da ngay nii loolu amatul. loolu day ci kanam tuuti day jeex. ku jàngul doo tari. ku jàngul doo dem. dégg ngeen ko Tektal de moo tax man léegi fi mu nekk nii ay ñuy bañ a feeñ laay forcé ku ma ci man mu jàppale moom pour mu feeñ ku yor résultat koo xam ne que nag doo def résultat moom yàlla naa la ump wala nga ump ma rek buñ gisante. am na sëriñ soo xam teguñu ko ci yoon wàcc nañ D2 wàcc deuxième division domaine bii France 24 yebuñu ci BBC yebuñu dañ koo téye ba mu dëgër diaspora bi wóoluñu ab àddina nag du tax ban defal sëriñ témoignage bu dul dëgg duñ ko xalaat mukk duñ ànd ak sëriñ tamit ngay def dëgg pare ñu naan de li mu def du dëgg déedéet dëgg lañ koy teg ci yoon parce que lu toppalekat yi di am rek yàlla dimbali nañu ñi ngi koy am fu bëgg a dem ci àddina bi am nañu pare pour defal ñu leen bëgg suñu yére noonu la ko nit ñi jënde suñu dàll suñu montre suñu téléphone lépp nag loolu nag nit ki dina la ko jël diaspora bi jël Tektal TV nga xam ne que Alaaji Njaay ca Allemagne day partagé affaire Tektal TV Ibou Dieye di partagé Wapa Soumaré di tab gars yi di ndax lan njëriñ yi nekk ci Tektal TV kon nag ku dugg ci TikTok bi dajeeg sëriñ bu ne nag ñu la joxe ñaan boo tëjoo yow a sëriñu TikTok yi demal ñun daal leen xam mooy ak sëriñ boo xam tamit ki koy laaj ab suqam lay doon li ko arrangé rek la koy laaj bàyyi leen xel lool de ñun nag fii moom da ngay toog wax lu leer def lu leer continuer boo ko mënul nga wàcc deuxième division waaw amuñu ci xarit suñu xarit mooy résultat kon daal di nga ma assuré ne bu soobee yàlla kenn du may kalaame ak yow de. déedéet loolu moom du am. du am incha allah dañuy bëgg. loolu am waaw. ah kon ndax li ma mënut. waaw yi nga xam ne dama koy def te mënuma ko. waaw yow du ma ko def. doo ko def li ma man rek laay def ak li ma xam ak li ma jàngal. yow hémorroïde da nga ne ñetti fan nga koy faj. hémorroïde du àgg sax ñetti fan. doo ko ñetti fan. bu dee bu nekk ci biir nii. waaw su ma la joxee garab bi tey. soo yeewoo bu doon dala doon téye wala mënoo woon a dem fenn wala mu lay yàqal dara. maam loolu moom dootoo ko gisati benn fan boo tëddee ba yeewu dootoo ko gisati. dootoo ko gisati léegi nag nga naan ko ci ñetti fan yooyu mu dañ. mu deñ dégg ngeen ko kon. su dee dafa àndoon ak ndox siti noonu. ndoxum siti noonu. une semaine. kon daal taximaan yi ndax li ma lay jox danga koy tuur ndox. tuur ndox ba mu dañ. ba pare guddi nga koy naan. guddi nga koy garab yi ma lay jox bu dee siti. ndax boo ko dee naan bëccëg. waaw maanaam jant bi. waaw ak tàngaay bi mën nay fekkante ci sa biir yaram bi mooy tax picc yi di génn. ñu bare nga lay jox garabu siti di la ko naan la bëccëg du yoon. du yoon siti kenn waru koo naan bëccëg soo ci bëggee faj. loolu maa ngi koy jox sëriñ si nga xam ne ñu ngi leen di jox garab yi te waxuñu leen ni nga koy defaree. dégg ngeen ko kon. waaw fii daal sëriñ si nga joxe conseil maanaam kuy naan garabu siti moom ku la ciy faj di la ko jox bëccëg nga di ko naan kooku përiwul pour faj la siti yaa ngi yàq sa xaalis yaa ngi yàq sa xaalis ndax jant ñun suñ fii dafa tàng te garab yi ñuy fajee ndoxu siti dafa am tàngaay dafa am tàngaay noonu lay fekkee affaire yi ci sa biir yaram di ko génnee nga di ko saw ba mu set waaye boo ko naanee moom guddi lay liggéey bu ko neexee mu naan ko tëdd kër guddi non non boo liggéeyee guddi nga ko war a naan guddi nga ko war a naan ak loola mën a dal guddi nga ko war a naan soo ko naanee bëccëg sax maanaam yeneen effet yi la ciy fekkaat loolu yi sa affaire waaye boo ko naanee guddi daal wér te kenn du ko dugal ci frigo kenn du ko dugal frigo waaw da nga koy naan même mu am waaw ndax boo ko dugalee ci frigo tàngaay wan soxla woon ci sa biir yaram pour mu dugg génnee la muy génnee frigo bi seddaay bi baaxul kon fajooto te yooyu yëpp gars yi duñ ko bàyyi xel gars yi duñ ko bàyyi yu sew yëpp de ko wax yi ma wax te du yàqu te du yàqu bu ma ko soloon nii ci biteel teg ko su ma ko dencoon 6 mois ci biteel bi boo ko ubbee su ma ne laa naanal nga naan doo ci jég benn xet te du weex mais dégg naa yéen tamit dañ leen di tàgg ci xam ngeen garab man ngeen garab seen garab baax na mais dégg naa du doon xam maîtriser dosage nag mooy seen loolu xam nga ñi tax gars yi di ko wax lu bari mooy ñi jàngiwut waaw loolu ñun ñi jàng kenn duñu ko wax kenn ñëwut a jàkkaaroo naa ma xamoo dosage ndax tey boo ñëwoon toog ma war laa jox garab kee ñëw toog ma war koo jox garab ku ci ne xam naa mën naa laa jox benn garab bi te doo leen bokk noo leen koy naane ndax damay xam yow li nga attan ak xam moom li mu attan léegi-léegi tubaab bi dañ naan garab bi ku am âge sàngam moo koy jël dosage natt la rek yow di nga laaj ñaata at nga am ak yooyu doo ko laajante nit ki boo xoolee rek bu dee garabi olof yi nit ki boo xoolee physiquement rek da ngay xam mu war a jël ndax yow mën nga am at yu bari waaye sa doole dafa néew maanaam sa yaram amul kàttan wala feebar nga yow bi ngay ñëw feebar nga ba sa kàttan wàññeeku wala jox nañ la ay garab nga naan ba sa kàttan wàññeeku kooku boo koy jox garab tuuti nga koy jox tuuti say garab dafa weex wala dafa neex du weex man duma joxe garab bu weex jabet laa ciy jox jabet te jabet du ma ko jaay doo ko jaay su dee mag nii bu ñëwee dama koy may da nga koy may te boo ko jëlee fukki fan demal nga defee suukar boo àggee doo gis dara dama la koy may te boo defee fukki fan boo demee ki la doon seetoon ne la am nga suukar bu la xoolaa dana la wax yóbbu ma
ki la jox lii. kon yow ñi nga xam ne que dañ naan mus ñu gis ancien diabétique yow ku ñëw nga woon ko. lan déggoo li ma la. dama koy faj ba pare du ma ko jaay kay loolu kay du ma ci sori lu ma du jaay kay du ma ci wax ba mar. jeex na dégg ngeen ko kon daal léegi diabète nee na da koy lijjanti bu baax léegi da ngay seen ñuy tuur ndox lu bari ba dañ naan est-ce que diabète tuur ndox bu bari diabète la wala lan. infection da koy def. infection prostate da koy def. prostate da koy def. waaw bu dee prostate dañ lay jox garab boobu dama la koy may. da nga ko koy su dee ndax ay mag lay dal moom daanaka. garab bi dama la koy may prostate ñu jàpp ne lu mënul dal xale. non du dal xale. prostate koo gis mun a wax ne day dal xale rek amul xam. ndax xamal lu tax mooy dafa am lu nuroog prostate luy dal xale. fekk li ko teg mooy garis gu bari rek moom mooy teg. graisse gu bari moom mooy tegu ci kaw. ci sidit bi. te loolu di reer guddi comme lu mel ne hamburger nga di ko lekk. jël ndox bu sedd teg ko ci wetam di naan di lekk di naan di jàllale noonu di lekk. bu pare moom saw bi ñooy ànd. léegi da ngay xëy war a saw. li ngay saw nga gis sa saw mi dagg bii jaan wi jaan nga ne damaa prostate fekk prostate wala nga ne da ngaa infection fekk yooyu doolu booba bu dee loolu la. loolu duñ jaay garab bi dañuy wax nit ki nii ni mu koy faje. ni mu koy faje su ko dalee. day jël ndox bu tàng bu xëyee lay naan ak buy tëdd. buy tëdd waaw day tàngal ndox ba mu tàng. kër du ci def dara mu naan ko noonu buy tëdd. su yeewaatee ndox bu tàng lay naan su ko defee tey ak suba su xëyee buy saw mën na taxaw ci buntu duus bi di saw. di saw waaw lu tax nga ne mën taxaw ci buntu duus di saw. maanaam saw bi day sànni day dem. xam nga saw moo daan taxaw muy ci tiim affaire bi muy tooyal foofu ba kenn du fa dem. waaw nga ñëw taxaw ci buntu duus bi kay di saw. teex na kon dégg ngeen ko kon mu ne ku bëgg a saw yi lu bari mën ngay jël ndox bu tàng tuur ndox lu bari daal am na ñoo xam tamit jàngale la quoi boo ne tuur ndox tam ñu jël ndox ba di tuur dañ ne la bu ngay saw lu bari nga tàngal ndox muy mujj booy tëdd nga tàngal ndox muy njëkk booy yow naan ko lu tolloo kaas ndox rek. waaw da nga koy tàngal ba nga mën koo naan rek moom yëg ne mën naa jàll comme ni ngay naane café gu tàng. xam nga café gu tàng mën nga koo naan. waaw comme noonu nga koy naane. léegi nag. bu dee prostate bet moom garab lan lay jox. rek mu wér loolu paa yi lay dal. mag ñi lay dal. waaye bu yeggee ci nga bàyyi ko fajoo ko ba mu yegg ci opéré. loolu man du ma ko faj boo ñëwee du ma la jox garab du ma ci jël benn risque. doo jël benn risque léegi càngat yu saf yi nag nga xam ne que nag da nga ne càngati 3 jours yeeg yu mel noonu wutum xaalis ak liggéey ak. xëy ak ku am ku bëgg kayit bitim réew yow noo koy defee. boobu moom sunguf dafa am sunguf yu lay jox. waaw dafa am sunguf yoo xam ubbeeku lay def. bayre ak kaaraange. nit ki bu ubbeekoo rek jeex na. bu ubbeekoo rek jeex na après nga wutal ko bayre ak kaaraange ndax mën naa ubbeeku. woo ay xaritam yëpp ne leen am naa liggéey. waa ji sàng na ma am naa liggéey. nga xëy dem rek ñu dàq. dem ñu dàq ko. wala nga dem rek ñi gis la sax neexoo leen. ubbeeku nga waaye amoo kaaraange. kii am na bari da leen daal waaw. te tey mën nga maa wax benn affaire dama damaa bëgg place. place nangam laa bëgg a jëm. ma ne la waaw ma defal la garab yi yónnee la ko nga sangoo ko balaa mat 15 jours maanaam la nga doon wax ci place bi sax maanaam amul place kese. maanaam yeneen surprise da cee nekkaat. da ciy teg barke Rasulullah léegi joueur buy football nag bëgg a dem ci club yu mag yi nag bëgg nga ngemb ko wala da nga koy samp ci béjjën bi. waaw loolu moom dama ci am secret. da nga ci am secret. waaw loolu moom. kon joueur yi toog ban ak yi bëgg club bu maax. loolu moom dama ci am secret. bu baax sax. des engagement bi diisul dama am secret rek nga wax de. waaw dama cee am. secret maanaam soo ñëwee. waaw yow nee ma équipe bi laa nekk. waaw nangam kii laa fa soxla rek. point laa fa soxla rek. déet am na ñoo xam ne sax équipe bi nekk problème. damaa bëgg a ci équipe wala damaa bëgg a dem ay dana bëgg a damaa bëgg a dem ci équipe waaw mooy kayit yi rek. kayit yi mooy li nga waxoon ci kayit boobu moom boobu la. waaye nga ne damaa nekk ci équipe damaa bëgg a dugal. waaw wala damaa bëgg a siiw. waaw wala ña fa nekk. ay noir la dan maa siis. bu dee ñoo xam dañ laa siis ñu lay teg ban wala ñu lay liggéey. ma dàq ñëpp yow teg la. billaahi wallaahi. barke da ngay dàq ñëpp. ñëpp ma génnee ñëpp ci équipe bi yow ñëw teg la. dégg ngeen ko sëñ Fall ñaan li mu wax de. waaw boobu moom dama ci am secret. ngay dem titulaire comme par exemple Bamba Dieng nekk ca Marseille di dem titulaire Pape Matar Sarr fa mu nekk bu dee day dem Tottenham wala entraîneur bi di la siis. entraîneur bi di la bañ loolu kay moom sama waa ji nekk Guinée foofu laa ko jàng kooku moom. lu ne yóbbul naa ko nit sax. waaw mu yëkkati 1 million jox ko. la ilaha illallah. kooku kon mën a déggee maanaam tamit Sadio Mané. bu loolu moom dama koo xam. bëgg a yónni dirigeant Bayern ne mën na nekk. bëgg a dem. mu dem Bayern di leen yónni. comme par exemple mu dem Bayern nga xam ne que nag li ko Liverpool doon jékki-jékki club naa ko kaay Salah nii yooyu du ko ci fekk. day ñëw rek joueur yi comme bu laajee capitaine bi sax jox ko mën na nekk. loolu dañ ciy waxtaan ba pare rek. en tout cas daal li nga bëgg laa wax. li nga bëgg ca football. nga xam ne gàllankoor yii moo la ko teg. ba mënoo caa àgg. soo ñëwee wax ma man ma yóbbu la. ci tëj kaa man ko
tëj camp mooy la tëj camp ba bal du fa dugg. tëj camp ba bal du fa dugg. waaw waaw moom tëj ab siwo laaya ma. ah tëju si wo tëj camp ak tëj siwo. barke Rasul Edouard Mendy mas naa ci am boo xam ne nii. waaw bi ma koy jàng. waaw bin ma ci njëkk a jox ma di ko testé benn booy laa ko jox. waaw mën na maa bañ a tudd tiram sax asalem la ne. waaw booy bi ndake wër na affaire bi di ko luyee ba nawetaan bi jeex. booy yàlla nag. billaahi wala di ko luyee ba nawetaan bi jeex. benn góor pël ma ko joxoon bu mag. am téeméeri at ak juróom góor gi mi ngi dund ba léegi. kon ba la déggee maanaam Edouard Mendy bu ñëwoon ne championnat Angleterre saison bii bu ubbee buggul encaissé lu weesu 10 bii 10 bii mooy asakay. non camp yi rek moom kay na def ci camp yi rek amul du ma encaissé maanaam defal ci camp yi daal moom daal boo defee ci camp yi bid du dugg. mais tubaab bu ñu ko gisee muy wes ñu indi ko problème de. ah waaye ci camp yi nga koy def. moom kay da ngay def moom. loolu lu mu dem nu mu toll. lu mu toll lu ndaw la rek. ah mën na nekk ci camp yi te du feeñ. waaw ci camp yi nga koy def. say caméra tubaab yi moom sa ay loolu def ci camp yi nu mu toll laax de toll na ne bul. waaw toll na ne paftan. paftan. waaw donc kon jox jëflante balu paftan. ah maam doomu paftan ni muy mel. waaw noonu lay toll. mais amul nen nu mu ko mën a rafetal boole koog sarbet bi di fomp waale teg ci camp yi noonu. loolu affaire am la man daal li ma koy jox ma jox ko mooy sama yoon loolu affaire am la. say laxas na ci jaar nag. waaw Mendy dégg nga li mu wax kon Edouard Mendy ak Seny Dieng ak Gomis kon góolu Sénégal ak keneen ki jaata la yëpp daal leen daal mën a tëj mais kon camp yi Sénégal moom mënoo ko def distance nag tëj fi nga nekk. comme tëj camp yi fi nga nekk. tëj camp yi fi ma nekk. non non bu dee boobu mu wax dëgg yàlla. penalty nga koy dóor mu jàpp ci force mën na nekk. wala boo tëjee camp yi sax penalty du dugg. boobu loolu moom xaw ma ko xam nga yooyu daa am yoo xam man dan ma ko jàngal rek. da nga ko ma jàng kii ko. xam ne lii mën naa ko. mën na ko dafa am yoo xam si bu ma ci mënu ma cee dugg ndax xaw ma ko. xam boo ma laajee loo xam maîtrise ma ko du ma ci mën a tontu ndax xaw ma ko. jeex na te ko du ma fen doo fen mais kayit bitim réew daal moom ku ci dugg da ko am moom. loolu moom amul ko ak ubbeeku. ak ubbeeku ak nga nekk fa maanaam am jafe-jafe wala am na ñu bari dañ fay takk ay soxna am naa ci client. waaw jékki-jékki bëgg laa génnee sa kër wala di la cokkaas. waaw loolu moom boo ma ko waxee. waaw man noo bala ndaw si far force laay def li may def mu toog lu mu am dina la ko jox lu mu xam dina la ko wax. waaye bu dee dala bëggoon a toroxal moom nga defal ko teraanga mu bëgg laa toroxal man ma toroxal ko moom. nga toroxal ko waaw mais man dama am benn waay. buy football. ay at war naa dem ci lu ma 10 000 sëriñ. waa ji da doon football entraîneur Manchester bi sax moo ko yoroon. Solskjaer war naa fekkante ñoom alaan sax foofu xam naa de boo moytuwul mais waa ji dafa amoon benn gel bu mu nekkaloon gel bi xëy mu bàyyi ko rek gel bi tuumaal ko viol. ñu def ko mu dem procès gagné génn réew ma benn yoon nekkati defaat nañ recours ci ginnaaw ba indil koy problème ñu def ko mandat d'arrêt international mi ngi Arabie Saoudite ay at di dundal boppam di kéel boppam jógewu fa ci biir kaso bi. maanaam ci kaso ba waaw amul am na liberté daal mi ngi WhatsApp mi ngi commentaire match mi ngi ci mais gisul njabootam te tamit footballeur la boo xam heure bi waroon na ko fekk ay ñoom Real ak yu mel noonu kooku tey bu ñëwoon jëflanteeg yow mën nga fexe mu génn ko kooku kay amul lu may jëflanteel maanaam daa am lu ma lay jox yow nga jox ko. waaw mu fexe di ko sangoo. di ko sango waaw ah bu ko su sango fekkee moom xam na ñi ko téye foofu. waaw seeni tur. moom kay boo bëggee mën naa la ñu ko téye ñëpp nii kay. ñi ko téye moom man xam kay na bu dee tubaab xam beeg na leen yëpp. laa wax loolu laa wax ma ne moom bu dee xam na leen. waaw bu ko neexee sax moom bu ma jox tur. ah man sunguf laa koy jox mu sangu. mu sangu seex di wax li muy wax. di wax li muy wax. maanaam balaa mat 3 jours muy gis résultat yi di ñëw. waaw maanaam ñooñu moom dana ñàkk jàmm ba dootuñu ko mën a téye. ah bon waaw loolu xeex la. xeex da na ngay dan la téye kay da ngay déedéet ndaw sa fi mu nekk nii ma nga Norvège de. ak fu mu mën a ne rek. loolu kay bu ñëwee ñu liggéey ci loolu kay amul jafe-jafe. ah kon daal dégg ngeen li mu wax boo ba xoolal ndaw saa ngi nii de ndaw si mooy borom kanam gi tubaab bi gis nga ko. moo ko indil problème kii nii mooy avocat. léegi nag ki ko indil problème. waaw kooku la ñuy teg problème moom. moom nga leen teg problème. waaw jeex na kon. bu ñàkkee problème rek kële am jàmm. sama waa ji sama footballeur ke William gërëm naa la dégg nga li mu wax. kon côté boobu nee na mën na ci dara dina ci jóglu bu baax a baax a baax a baax a baax. ok bu la neexee bu mu joxe xaalis bu mu doxee dara yow yaay nekk garanti bi. boo mënee nekk sama garanti ak moom. ma nekk garanti. waaw ñaata fan mu commencé dox soxlaam. maam 15 jours kay moom dina la woo. dina ma woo maam dina gis résultat ci li ñuy def 15 jours kay ma pare ci ma. ah man lii neex na maa la ko wax. ah ilaha illallah kon nag kontaan naa ci kii bu baax a baax a baax sëñ Fallou Niane liggéey jigéen Effenberg yi ci dëkk bi nag jigéen ñi nga xam ne âge bi sore na ñu bëgg borom kër mu tëleen ñooñu mën nga leen ñu fexe sëy mu gaaw. waaw dafa am ñoo xam ne si li leen koy teg rab la. rab la am ñoo xam si danoo ñàkk bay rek. ñoo ñàkk bayre rek am ñoo xam dañoo ñaaw wala am ñaaw garaaw. waaw am na ñoo xam ne xam nga ñaaw garaaw. am na ñu fi yor xaalis bu dul jeex tal seen jabar yi rafet na.
loolu moom jikko du ci bu baax dara. am solo waaw quoi. jikko bi mu am solo. Hmm. ñenn ñi nag ñu defar seen jikko xam nga nit it mën na laa bëgg yendoog yow bañ la bañ la. ndax jikko. Hmm. waaw waaye bu dee wàllu rab. waaw ab galañ dong laa lay jox man. du ma la galañ. jox sankat du ma la jox dara galañ bu daam fu muy jógee. dafa am fu muy jógee. waaw maa koy wuti. yaa koy du ma wuti. ko yónnee sax. ndax dama ko daan yónnee di ci am ay problème. ndax mais galañ bi nu mu koy def. galañ bi da koy takk ci ndiggam rek saa yi demee ba gis li mu bëgg bu ko neexee teg ko bu ko neexee bàyyi ko ndax mën na dem ëllëg ba rab yi ko teewoon na am jëkkër teew ko am doom su boobaa bu doon galañ baa ngee moom da koy takkaat da koy bu takkaat. sëy di am doom maanaam rab bi danaan maanaam mais xam nga jigéen mu takk ay xeetu téere comme rafetul. non mu galañ mën galañ na la ko amul nu mu ko rafetal jël benn seen dugal ko ci biir. déet mu dafa rafet feebar waaw bu ko neexee moo xool fu mu ko dugal waaye dana ko takk moom dina ko takk. dana ko takk dana nekk ak moom ñaata fan moom jëkkër. non bu dee boobu nag mënu maa xam ne waaye daal en tout cas moom bu ko takkee moom ci boppam day commencé di ubbeeku di day ubbeeku commencé nit ñi di ko wuti si mu tànn ci li mu bëgg. jeex na. moom day kon Effenberg yi ci dëkk bi loolu moom amul ma dem te ñëw Effenberg benn joueur bu doon football Allemagne la jigéen ñi nekk mag toomagun borom kër ñooñu laay woowee Effenberg léegi bu dem bàyyi naa Götze doxul léegi Ansu Fati laay jël jigéen bu nekk xale moom mooy Ansu Fati ah. sëñ Fallou Niane. léegi tamit ñu ñëw ci wàllum tukki ku bëgg a tukki yomb na. ku bëgg loolu moom mën naa ko mën nga ko. waaw loolu moom boo yorul xaalis sax boo yorul xaalis. loolu moom kii yorul xaalis sax na ñëw na ñëw. mais ba du la war nag. moo xam moo xam bu ma waree ñu yor nañ jàngal nañ ñu lu ñu jàngal lu bon rek jàngal nañ ñu lu baax ah. waaw jàngu ne ñëw ñu rek toog di wax de ku la war ba da ngay waaw bu dee nit ñi feebar ba sonn waaw mu leer ma ne kii amut lu ma faje waxuma nag ku ñëw naan ma dama laa wóoloo gudd ak dama laa nangam man boo ma ko xee sax du ma jox waaye boo ñëwee ñaan ma ci njekk ma xam ne yow mi yoroo ma defal la nga dem ba jóg waaw xam naa daal bala ngaa defaat dara moom ci sa alal di nga ñëw fay moom di nga ñëw daal xam naa ko bu ko deful lu ko non da nga may fay da ngay ñëw fay ma sax da nga ñëw fay man xam naa loolu bu dëgëree bopp nag bu dëgëree bopp mooy lan bañ a ñëw fay la bu dëgëree bopp waaw lu mu mënoon a def ma yàqaat ko waaw lu mu mënoon def rek ndax bi muy ñëw fi mu toog dong am na lu fa nekk maanaam bi mu ñëw rek apprenti rek mi ngi maanaam moom ci boppam mi ngi dematul waaw waaye bu dee feebar nit mën na feebar bu metti ñëw ay mbokkam jaaxle ñëpp jaaxle du ma la laaj xaalis fii ak fajuma la ba nga sa xel ñëw ba ma lay laaj nga xam di ma mën a wax normal ci laa lay doog a laaj xaalis bu dee ko feebar bu metti nag laa feebar bu metti kuy sawlal nag xale buy sawlal teew ko bàyyi mën nga ci dara sawlal waaw bu amee ñeent fukki at du ma ko faj bu amee ñeent fukki at moom ko am xanaa waratu doon xale bu matee ñeent fukki at rek du ma ko faj ndax boo ko kooku bu ma ko fajee day amaat leneen lu ma indilaat maanaam sama njaboot bu demoon bu ma fajoon kooku su demee ba am ñeent fukki at ñoom dañuy commencé di saw du ma ko faj lépp lu may yàqal ci sama njaboot wala di laal du ma ko laal doo ko def léegi biir buy metti nag waaw yooyu moom garab la lay jox garab la biir buy metti ak taab taab moom dañ koy faj ci maanaam bis balaa heure bi dellusiwaat day dañ mu deñ ak taab bu nu mu mën a metti di dama koy dindi taab bi dama koy reesal wala mu bën bopp buy metti noonu ak nu mu mën a amee moom nu mu mën a ñëwee ci yow tànk yu metti ba borom toog ci puus nag loo ci mën boobu karité la dafa am loo xam ne si karité la koy booleel nga di ko diw demal États-Unis demal fu ne nga faju ji ci Europe ba ñëw nga ne say tànk day metti waaw soo ñëwee dama lay jox commande bi ngay diw rek ñetti fan nga jóg di dox sa yoon di dox bu ko neexee mën a daw waaw waxuma nag koo xam si dafa paralysé wala maam ku tànkam di metti tànk muy metti moo xam tànk yi metti maam yax bi waaw wala neer bi waaw bëñ nag mën nga yem nga ko bëñ mën naa ko trop waaw ndax fi ma newoon doon liggéey rek daanaka maa ko fa doon faj maa yoroon côté yooyu ci wàllum garab bi kon war naa ko man ndax fi ma doon liggéey mën nañ ko trop baara kenn daf ko bëñ Cheikh Bara Ndiaye waaye man du ma ko faj doo ko faj waaw doo ko xam naa li tax du ma ko faj xam nga li tax waaw lu tax dafa am conséquence waaw maanaam ñi la jege chaque jour seen i bëñ day métti doon am jàmm dégg ngeen ko kon wàllum bëñ bët nag yaboo ko bët du ma ko faj bët moom sa yoon nekk ci léegi politicien bu bëgg a falu nag bëgg doon député wala ku bëgg doon ministre wala koo xam ne remaniement am na mu tiit xeet boobu nag mën nga ko def waaw moom day wax bu dee nit bu dee yu demee noonu day ñëw wax li mu bëgg mun waxtaanee ba déggoo waaw ma wax ko li ma koy wax nga wax defal ko li ma koy defal waaw am na ci yoo xam ne parfum laa lay jënduloo am na yoo xam ne si mën naa laa génneloo ay sarax te lépp da ngay toog di ko gisal sa bopp amul dara lu ma lay laaj di dem di ko defiwaat ci àll di ko defaat lépp yaa koy génneelaat dañuy taxaw nga génneelaat ko sa bopp bu dee sarax nga kaaraange tamit da nga koy defar bu boobu wóor waaw kaaraange waaw dañ koy def léegi comme yooyu moom comme yi ñuy defaree ubbeeku yi ak bayre bi dafa amaat beneen sunguf boo xam si kaaraange rek la
waaye man damay préféré nit ci jël yëpp. jël yëpp moo ndax boo jëlee kaaraange rek da ngay tëju. da ngay tëj soo jëlee ubbeeku rek. doo am kaaraange. waaye da nga war a jël yëpp nga sangoo ko. maanaam te garab yi boo ko sangoo. sunguf moom ku la ko jox. soo ko sangoo balaa mat 3 jours. te gisoo dara nga mel na nga meloon. xamal ne bu dee da nga joxe woon xaalis yàq nga sax. yàq nga sa xaalis. jeex na wàllum concours nag bac BFM ak concours gendarme ENAM xeetu concours daal ak xëccoo loo xam ne que ay 1000 personnes. wàllu xëccoo loolu lépp xeex la. xeex la loolu lépp xeex te da la nga ndax ñiy ñëw ku nekk da ngay xeex. te ku ci ne. ni nga ñëwee rek noonu ngay amee. noonu ngay amee waaw te bu dee xeex moom dama ko mën. dama ko xeex moom dama ko mën moom. waaw ab attekat du la xëccoo moom dama ko mën. barke Rasulullah. xëccoo moom. dama koo jàng dama koo xam dama koo mën. kon daal ku bëgg BFM ak bac ak yëpp mu ñëw. waaw ak concours gendarme ENAM concours xëccoo rek. xëccoo rek loolu yëpp xëccoo la. xëccoo. spécial dama lay jox garab boo xam xëccoo lool pour lool rek. pour loolu waaw. jeex na kon kuy xëccoo lu mag kuy xëccoo doon bokk ci député yi yëpp daal député yi ku nekk fu sori nag liste ba bëgg a kii wala koo xam daal turam fa mu nekk sori na mu bëgg a bokk mën ne. koo xam ne si. comme xëccoo la rek xëccoo la xeetu xëccoo la. ci xeetu xëccoo la rek. yooyu yëpp xeetu xëccoo ba ci président. président maanaam ku doon xëccoo nii fi ne wàllu nguur. wàllu nguur. wala président nii nga xam nga loolu dafa xaw a kii sax. xam-xam boobu dafa xaw a kii bàyyi garaawul. baal léegi kaso nag ku ci bëgg a mucc. kaso dama koy def waaye nag dina tollu guddi yoo xam mën nga ñëw duma la ko defal. da am àll la. mën naa am ay temps daal da am ay maanaam ci weer bi. am na ay heures yooyu ay temps yooyu ñëw. mën naa la ko defal temps boo xam boo ñëwoon bu ma la ci ñaanee boo ma joxoon million bu ma la ko ñaanee doo ci gis dara. doo ci gis dara. am temps boo xam boo ni woon dërëm sax bu ma la ci ñaanalee nga gis ko. nga gis ay temps la. par temps la daal problème mu temps la. problème mu temps la. dégg ngeen ko bu baax a baax sëñ Fallou Niane li mu wax ci mbir yi ku bëgg liggéey nag. ku bëgg liggéey. waaw liggéey moom ba léegi. fii la sangu bëgg la moo ubbeeku bay rek kaaraange da ngay sangu. kooku da ngay sangu rek. ne kun liggéey nag ba mu ne yàcc. nga bëgg ko dindi liggéey. kooku moom bu ñëwee benn suur laa koy. te ki la liggéey day am problème. soo bëggee yow yaay xool nu la neex kay. bu dee kii liggéey dafa dee ba pare nu mu dem. bu dee dafa dee. dafa fekk ma dindi liggéey bi rek. nga dindi liggéey bi rek. moom mu des ak yàlla. waaye xam nga adduna moom fi ne. comme fi la nekk na nekk ci adduna rek. di jëflante xeetu ba wujje yi nag nga xam ne ko kuy wujje maanaam te ba dana gis ne jigéen ñi sëy ñi doon nitu jàmm ni du ñooy am problème mi ñi doon nitu ay duñ am problème léegi nitu jàmm yooyu noonu kun ci jekku ba nar a yàq sëyam wala indil ko fay problème mën nga koo indil problème jàmm boo xam dootul am problème. waaw bu dee wàllum sëy ci côté boobu. waaw maanaam ki ma jàngal ki nga xam dafa ma jàngal xam-xam. waaw maa xam nga lu ci ne daa am fu ma ko cubbee. maanaam loolu dafa am lu ma lay jox bu dee borom kër gi la. waaw bu ñëwee daa am lu ma lay jox nga togg. nga def ko ci li waa kër gi di lekk. li waa kër gi di lekk ñëpp am jàmm. ñëpp am jàmm. moo gën di yàq ndax boo xasee ba yàq benn foofu rek da nga yàq lu bari. te famille dafa garaaw loo ci yàq rek da ngay continuer di yàq. di yàq rek waaw te sëy la. sëy la waaw sëyee leen fa boole sëyee leen fa dajale. te buñ leen dee ay metti di fa am bu yàggee nit ñi dootuñu takkati sax ñaari jabar ba ñett. benn jabar ci la ñuy am te loolu lépp ci yow lay jóge waat. ci yow lay jóge moo tax loolu dañ ma ko aaye. dana ko aaye mais jigéen bañ wujj nag mën nga ko def. jigéen bu bañ wudd mooy waaw boo ñëwee fay ma defal. mu fay la waaw kenn du ñëw kay. kenn du ñëw kenn du ñëw bu dee góor muy jigéen. nopp moom bu dee góor muy jigéen. nopp wan nopp moom jekk mooy nopp waaw mooy nopp ñaata fan yëpp xeetu nopp la rek ndax maam dama lay defal loo xam si nit ki li nga wax rek lay def. góor gu xamoon Rihanna wala Beyoncé minu ko bu baax bëgg koo takk ne la noobal ma ko. waaw boo ñëwee du ma la ko defal. doo ko defal. danga may wax li nga xam ne sama xam nga lépp xel la. xel la li ma la wax mën naa nekk. damay xam ne lii mën naa nekk. ne xam naa li ngay wax ne li sama xel nangu du ma ko jéem mukk ndax damay xam ne mënuma ko. mënoo ko jeex na kon jeex na kon képp koo xam ne que góor bi nga yor mi ngi léewtoo taw a takk rek yëpp bu ñëwee dina ci gis lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Fallou Niane dégg ngeen ko kon léegi sëñ Fallou Niane léegi côté bi ni ñëw waxtu bi balaa mu nuy dab lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci parce que dugg nañ ci am doom moo fi des ñaar ñu sëy te am doom ak cet waaw am doom xam nga yi koy waral daa bari mën na nekk ci nit ki ku jigéen ki waaw garisam mën na bari ci biiram du am doom doom waaw mën na nekk ci góor ki garisam su bare kii sitéem bu baree ci yaramam tàngaay woowu mën na tax maanaam ay góor ak jigéen daal fu ñu dee sëyee ba pare tëdd suñu sëyee ba pare fi ñu tëdd noonu di am ndox bi di génnaat noonu nan xam ne guddi yooyu ñuy gis ndox boobu moom duñu am doom mënta ne waaw ndax am na lan mooy lakk mandiw bi ba tax muy génnaat bu dee ku jigéen ki am na garis bu bari bu fatt ci moom ba tax du dara du duggaat
gis nañ ci àddina nag ndigg luy metti moom ku koy faj moom boo ko xamoon fukki at moom lay faj ba léegi ndigg moom jëkk nga ko carrément wala ndigg buy metti waaw dama am sama nijaay boo xam si maanaam day def loolu moom dërëm dafa am xaalis nag liggéeywut loolu waaye boo ñëwee dërëm nga koy jox dërëm nga koy jox mu jox la parce que boo ko da ngay takk rek mu seet da ngay takk bala ngaa yegg sa kër mu seet waaye boo xeebee soo xeebee sax naan ko xeeb naa ko danaa la demal yow koy yaay pare yëkkati li nga koy jox mais ku xir nag jox ko 10 000 nag waaw loolu yaa ko jox waaye bul waxaale bul xeeb boo xeebee rek mu nangu fas bi léegi nag te yooyu man dina ma ko jox ma teg ko pour ñi nga xam ne noom dig du ma ci fayee comme ni mu koy defee laa koy def xeetu ibaadu yi nga xam ne que ay takk ay ndig ay fas ak yëpp tam ñu critiqué ko par am problème mu ndig nag xeetu ibaadu yi nga xam ne dañuy sangu dañuy takk ndax ku feebar di nga dem di nga génn faju coolee fi nekk rek ndax garab yi yàllaa ñu booleeg ñoom Afrique la nekk waaw def ci suñ xel yi ne xam nga nekkuñu di faje ay posen wala ay la li tax ñu jóg di dem ci garab yi di faju rek am na lu fa nekk jeex na comme ni ni jëlee lekk yi garab yi mën a lekk ñu ngi koy lekk garab yi mënut a lekk duñ ko lekk noonu la amee nag yow mi feebar yàlla dafay def loo xam si boo jugee daa am ci loo war a dem faju ji jeex na sëñ Fallou Niane kon dégg ngeen ko borom ndigg luy metti nee na boo ñëwee di nga ci am lu faj moom lu mu mën a doon faj moom ci wàllu yaram moom wax dëgg yàlla moom gisoo lu la ci tëb waaw faj moom ci wàllu yaram moom li ma ci tëb bëriwul côté boobu moom lu ma ci xool ba ne mën naa jeex nag mën nga ci dara ponkal moom bëgg a jeex loolu waa kay dama ko fàtte loolu moom am na ci boutique bi loolu moom ba ma ko dalee di jaay kenn xamul kañ waaw te ñi ma koy jaay ba États-Unis la ay client loolu wax dëgg yàlla billaay bisu ngoone bu bëggoon jeex mel toll na kiin bis dama koy jox garab yi kiin bis bu bëggoon toll na bisu ngoone mën nekk garab boobu ñuy jeexale waaw dafa am beneen garab bu ma ciy jël sotti ko ci booboo lay jeexal su ma jëlaatee meew defaat ko ci moom moo lay may yaram ba pare amul effet secondaire tey jii ci jël beneen garab pour jeex man ma jël sama garab jox kenn yow nga jël garab bi la jox kenn suñ faju buñ génnee résultat yi ba pare suñ dee yéeg ci escalier ci ma jox garab moom moo lay jiitu ndax dafay bàyyiwaat yax bu dëgër te lii ci mag ñi la doon jógee mag ñi ñoo doon def seet buy sëyi tuuti dañuy jëli garab boobu ma lay wax garab lañ koy jëlee du ma wax garab bi suñ ko jëlee def ci meew di la ko melax maanaam semaine ñu la koy jox semaine boobu ku la gisaat danaan waa kii nan la mën a tolle fekk li nga doon waaj ji sëyi moo tax ñu defal la mag ñi dañ ko doon denc seen biir kër mais lan moo tax nit di daal ku jeex jigéen bu jeexee te garab gii ma lay wax nii ba léegi tubaab yaa ngi koy jël si ci réew mi te ñu bari xamuñu ko tubaab yaa ngi koy jëlee coca bi buñ ko dee defar garab boobu da ci am doom yi ñuy defar garab boobu te garab bi fii la am Sénégal Mali Soudan ci àdduna bi ñett dëkk yooyu daal laa fi gis ne ci la am Mali tubaab yi dañ koy jëm tubaab yi ñu ngi koy def ci seen i garab waaye boobu baaxul gis naa ñoom ñu koy wut léegi ci seen i garab waaye buñ ko du ma wax sax nag dañ koy xam waaw dañ koy xam ñu ngi loraate daal non non maam su ma expliqué damay bañ secret bi génnaat mais lan moo tax léegi tey tubaab yi buñ jëlee garab di ko defar dañu gis ne seen garab mën na baax te fii nag bu nit di wut garab ñu ne da ko war a jënde faatee wala nangam tubaab yi gën a garab boobu tey jii bu ma la ko wanoon tubaab bi dañuy ñëw fii nekk ay mboolo buñ ñëwoon di ko jënd ci buñ ko tiimee nii bala ñoo def dara dañuy jël benn seex tubaab xam na nu ñu ko jënd dañuy jël benn seex bala ñoo wax maanaam dañuy jël benn seex di ko màcc te garab boobu coca pasti maanaam bari na garab yu yoo xam si dañ koy defare osan bi boo dem produit yu bari duñ faaw ñu def ko ci kon boobu am na njëriñ sëriñ boobu sëriñ si làmb duñ ko xam boobu moom moom laay defare bi wàññi biir moo tax bi wàññi biir ku ne laa ko ñemee jox kon docteur Wade ak Pape Alé Samb góor da ngay gis jigéen gu ko jënd pare jëndal ci jëkkëram wala nga gis jëkkër ju ci jënd na dem jëndal ci jëkkër te amaan na yeneen surprise yu nekkaat ci biir yoo xam yooyu moom du ma ko wax d'accord ay ci njéeneel waaw léegi waxtu bee dab looy tàggoo bu du tàggoo damay ñëwaat parce que ni nga waxee ni moom masha Allah koy sant que gërëm ak ñëpp daal léegi yaa ngi première division kon waaw maa ngi sant sama waajur samay waajur laay wax say waajur waaw di sant sama soxna sama yaayu soxna Salimata ñëpp maa ngi leen di sant sëñ Baar di sant am sëñ Baara man Njaay Cheikh Baara Njaay borom def gis waaw borom def gis mu toggal la yàpp waaw lekkal la ko wala nga kooku ma déggal da ngay tooñ waaw kooku mais ban sama jikko lépp la moo la gën a neex ci moom boo mën a def sëñ Baara li ma gën a neex ci moom mooy lu mu bëgg kenn mënu koo tee def kenn yàlla waaye lu mu bëgg maanaam gis ne tey jii nangam laa bëgg maanaam booy ba mu def tànku ne dox ci télé bi nit ñi di ko waaye da koy def moom noonu la mel dafa bëgg kii daal defi ndam
victoire macha allah kon daal yal na yàlla jëf jàmm rek. amiin amiin incha allah nga mu ñaanal la nga gën a barkeel yow it nga ñaanal ko mu yàgg fi te wér. di la sant yow bu baax a baax. di la sant waaw yow itam yow sama nitu démb. waaw nga du léegi depuis ay 2003. sant sëñ Fallou ak gars yi. sëñ Fallou Mbacke Diop Baye Massamba Diop Petit Sow Gaw Sow docteur Wade xarmat ñëpp daal. di ñaanal suñu borom defal ñu jàmm te defal ko ñëpp. amiin amiin yàlla na ko yàlla def. gërëm nga ñëpp. jërëm naa amoo kenn koo fàtte waa boutique ba fa nekk. baax na ay code la comme ay code la. waaw. jeex na yoon bu mujj ci biir émission bi balaa loolu gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Fat Diop Amérique Malick Jiite Grèce Ibou Dieye Espagne 50 bi ci commentaire yi moom turam boobu après dina ma def signe gërëm nañ ko bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit Ñaaña Dia Allemagne Jeynaba Jabaate Allemagne Penda Fall France gërëm nañ ñëpp képp ku bëgg lu baax rek bu baax a baax sëñ Fallou ñaan numéro yoon bu mujj ci biir émission balaa boobu gërëm nañ Abdou Khadir Diop basketteur Qatar waaw moo ma indil yi mel ni sëq ak joor la ma indil ba ma doyal moom laay basketteur Qatar dina jëm kanam bu baax a baax dem NBA bu baax Abdou Khadir Diop rak ko Mohamed bu mag magu Adja Diop di ak Diarra ak Khadim Diop ak ñëpp waaw ak Marème Diop États-Unis Abdou Khadir Diop di ko baax suñu lépp nga xam mënul jëw buy jëw li muy wax ñëpp koy dégg Abdou Khadir Diop gërëm nañ ko bu baax a baax yëpp moom la yoon bu mujj ci biir émission bi numéro sëñ Fallou ñaan 75 631 86 86 75 631 86 86 77 108 70 32 77 108 70 32 sëñ Fallou ñaan nekk ci EMG bi ci zone de captage wetu héritage couture nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak rakkam soxna Zeynab Diop ak soxna May Diop ci réalisation bi soxna Fat Jaxate Ndiaye Cheikhou Jaxate maam Jaxat ak Cheikh Tidiane ak Alaaji Suluxu Ndiaye xarit sëñ Fallou ak Ousmane Loota gërëm nañ ñëpp xewal dikk loraange dak ngeen abonné Tektal TV bés bu rus bi ak cloche bi émission bu ñëw nga am ko ci YouTube bi page Facebook Tektal TV l'officiel TikTok Cheikh Talib defuñu publicité émission la ñuy def domaine bii ku yor dëgg ñu continuer ci dem ku yorul dëgg soriñu sëñ Fallou ñaan yàlla na yàlla barkeel ba ku fi ñëw ba kenn bañ a jàmbat xewal dikk loraange dak